asalaamaaleykum yéen ñi suivre seen chaîne IELTS Center donc tey dañ leen indil na la ñuy waxee yu xamtiku ci anglais donc ci anglais ñu ngi koy wax tiptoe donc tiptoe bi ñu leen indil tey non la ok am na verbe bi mais bii non la tiptoe tiptoe ok parfois di nga la plupart du temps expression bii ñëw moom mooy on tiptoe or wala on your tiptoes ok. C'est-à-dire avec les orteils qui touchent le sol et vos talons relevés mooy koo xam ne da nga teg say catu tànk sa baaraamu tànk yi nga yëkkati sa talon yi ok donc exemple I had to stand on tiptoe to reach the shelf I'm sorry shelf I had to stand on tiptoe to reach the shelf donc c'est-à-dire j'ai dû me mettre sur la pointe des pieds pour atteindre l'étagère donc dama yokkamtiku ngir jot étagère bi